mbokk internet yi donc merci beaucoup c'est votre chaîne IMTV TV donc tey ñoo ngi seet si benn lutteur donc une star internationale donc bi ñuy wax Sa Thiès Sa Thiès nuyul ak sa mbokk internet yi ñuy seetaan. waaw ñu santaat yàlla baax di julli ci di sant suñu ñaari waajur maa ngi nuyu mbokk internet yëpp comme ni ñu koy waxee di nuyu suñu mbokk jullit yi ci profito nañu baal ak ñëpp si te xam ne yàlla bu la baal yàlla may ñu mën a gudd fan dara fekk yu ko wërsëg yi yu ko jàmm yi aussi di jiital ci ñaan gi jiital di ci armeel yàlla xaral lay jël jiital di ko tey yàlla yëkkati leen caabi fi dañu yaa feer caabi fi dañu kanam yàlla fi jàmm yàgg. yàlla fi jàmm yàgg donc Sa Thiès alors ñu nekk ci weeru koor donc Ramadan ñu xam nañ ko donc ñu lay laaj nan ngay dundee sa koor. waaw simplement dañuy war comme jullit lañu si heure doog a jotee bu ñu dogee pare dañuy dem entraînement dañuy dem terrain physique foofu comme ça ñu dem salle dem di def gym bu guddee dañuy dem football yi DC wala CFC fii gi ñëw waaw bu heure xëdd jotee ñu ñëw bisi tombé ñu xëdd rek te def ci yàlla wala entraînement ci koor gi moom méttiwul. waaw bi yéen moo tax ne parce que daaw boo moo xoolee ñu ngi doon dem ngoor gi mais dañu ko tere aussi mais méttiwul. donc Sa Thiès bon bëgg nañ xam sa vraie vie li ngay dund par rapport ak Sa Thiès bi ñuy gis à la télé bu amee combat ni muy def et tout est-ce que réellement tu es comme ça dans ta vie. waaw bu dul Sa Thiès bi doon Salif bi simplement wàccee suñu bopp toog ak suñu moroom suñu nawle si ay nit la ñu wax métier bi moo ñu yóbbu fii ñu yóbbu rek mais wata tax dara change suñu diggante ak suñu mbokk dëkkandoo yi wala suñu nit yi nga xamante ni te ñoom la ñu àndal man bu dul fii ma nekk damay nekk fii ci ginnaaw ci kaw télé bi la daal déjà xalaay toog waxtaan xam nga ak gaa yi baax yi wala ma dem gaa la ñoom papi El Hadj affaire yooyu xam nga ñun noonu lañ ko tooy noonu lañ koy gérer waaw néew ñu fi di réer suñu bopp wala di yóbbu suñu bopp foo xamante ni dañuy jafe gis affaire yooyu. donc bon gis nañ bi ñuy dugg entrée bi et tout on a remarqué qu'il y a beaucoup de monde nit ñi bëri nañ ci buntu kër gi pourquoi lan moo waral loolu. waaw ñi ci bëri soxla rek moo leen fandi am na ñoo xamante ni xëy na si cas de supporter lañ parce que am na ñoo xam ne ñoom seen jafe-jafe ñu wax ñu ko nañ ci mën ñi def ko waaw loolu dong moo faral. si je comprends bien yéen da ngeen di je dirais yow da ngay dox ci social. waaw dañ ciy dox moom dañ ciy dox parce que tamit nit la yàlla sédd mu nga ko sédd ak jaamu yàlla yi xam nga gis tamit yàlla moom yàlla maye li ñoom pour ñun ñëpp la dañ ko bokk. ok bon maintenant nañ wax ci sa relation ak ton frère Balla Gaye quels sont vos rapports parce que dañu gis ni que dalay taxaw tellement boo amee sa combat et tout da ciy taxaw di ci xaar tànku tubéyam. waaw maanaam deret moo fort aussi c'est pas première fois rek kenn ku ci nekk sa bis sa morom da ciy taxaw da ciy dox ba liñ ci yàlla ba ñu sedd ko sama mag la ku ma taxaw la aussi ku ma fonk la fii ñu nekk nii gis nga comme yow dañuy toog waxtaan dañuy kaf dañuy rey bund kër gi déjà chaque jour dana ko tëdd moo ñu séparé fii ci kër gi moom ci kaw la ne mën na ci suuf. léegi ñi ñëw ci sa carrière donc bi nga commencé bëre ba léegi ban moo la dàq ci sa combat et pourquoi. non man moom est-ce que am naa yow est-ce que am naa li ma bëggagul donc déjà def naa amagum li ma bëgg mais xam nga ndam moom ndam rek la parce que ndam du tuut aussi. ok bon amagoo li nga bëgg mais certainement am na benn cible bi nga xamante ni moom ngay viser ne lii laa bëgg te bëgg naa def temps ba bien que tu as prouvé wan nga ñu li nga mën wan nga monde entier li nga mën mais am nga benn cible quand même. man cible maanaam ñaar la doon roi des arènes am ci milliard mën ci bokk ak ñi nga xamante ni dama leen a tane man chaque fois loolu mooy sama rêve mais sama cible loolu daal mooy suma mbégte yi nga xamante ni maa ngi ko denc sama biir xol
mais tant que teewuma loolu rek jàpp naa ni nee naa defuma fi dara. ok léegi nañu wax ci coow li day bëri chaque combat Sa Thiès day bëri lan moo tax loolu bayre la wala lan. waaw loolu suñ koy sant yàlla rek parce que tamit tey mbëri bëri nañu am na ñoo xam dañuy bëri te kenn xamu leen am na doomu mbëri yoo xamante ni tey continué ñu seen carrière dañuy sant yàlla ñu ko nattoo kër gi ñaari mbëri fi nekk mais du kër gi doomu Gris Bordeaux mi ngi bëri ak rakam dèjà am na yeneen mbëri yoo xamante ni mën nga leen bañ a xam mais ñi ngi bëri ak seen famille aussi loolu sant yàlla rek xëy na yàlla dañ cee fësal rek. donc quels sont tes rapports ak Lac de Guiers 2. wala dëgër sama mag la comme ni Balla Gaye nekk sama mag sama xarit la aussi dañuy kaf ni ma ko ñemee sax ñemee ma ko Balla Gaye waaw lu ne laa koy wax te xam nga moom ni ko baax la di ko ñaanal yàlla dafa ko carrière bu gudd aussi moo sama mag xam ak mboolem mbër Géejawaay ak mbër yi nga xamante ni maa ngi leen supporté samay xarit lañu comme Ama suñu waa école ñëpp école de waa kër gi waa Géejawaay yëpp Rose ak ñu tudd sax mbër lawu bi Kawens si ñoom damay ñaanal aussi yàlla dafa leen carrière bu baax ak ñaari yaar aussi. et bon fan yële passé dañoo gis benn affaire donc c'était au Ravin dafa am ay bruit on était là-bas donc dafa am lu fa xew dañoo bëgg nga dellu sur les faits. waaw Thiat Seck moo doon tëgg soirée mu invité ñu woon man ak Ama aussi ñi demoon fa mais lu coow loo xamante ni garaaw na wala mu jóge ci ñun dëgg yàlla ndax man ma jékki-jékki rek pompe à gaz bi dugg ma daw génn waaw ndax xuma sax mais xam naa ne xet bi dafa war na trop daal xam nga man sama benn waa la àndal Omar Bass aussi di ko gërëm baax di ko nuyu aussi moom mi forcé di dugg ma ne ko kaay ñu dem sa bakkan baaxul aussi xet bi xaw ñoo déranger daal ñu daw génn non xaw ma nag xëy na Ama xam mais man xaw ma nag parce que moom ma njëkk a génn. d'accord Sa Thiès donc Sa Thiès dañu wax say relations entre tes fans et tout donc ñu góor ñi comme ñu jigéen ñi gis nañ ni que xale jigéen dañ la topp trop lan moo waral loolu. man gi ma topp takk naa ko déjà mooy li ñuy wax rek entre lutteur dafa métti déjà ñun chaque jour da ngay dégg mbër wata dem soirée mbër wata dund lu neex lu këram lañ koy aati moom mais man damay jàpp ni mbër foor xam boppam rek xam nga le reste moom yaa xam ni nga bëgg mooy liggéey entraîner lekk ba suur di récupérer mais entre xale yu góor yi ko samay góor lañu góor laa dañuy xamante aussi du ñëpp na ngay xam am na ñoo xam si ay entre fay fan la yoo xam ne xam moo fi ñu jógee am na ñoo xamante ni ñii ñëw uniquement da nga leen xam entre jigéen ñi nag ma téye leen comme sama sœur xam bu ñëwee ñu dalal leen waxtaan ak ñoom kaaf ak ree parce que war ñoo jàññi kenn war ñoo manque de respect kenn aussi parce que tamit dañuy génn te bu ñuy nettali war na rafet. léegi bon lan ngay conseiller lutteurs yi sa yeneen lutteurs yi donc yi lay seetaan comme ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi nga xamante ne duggaguñu ci arène bi te bëgg nañ doon ci lutteur. waaw dama leen ñuy ñaanal avant tout ñu ñaanal leen ñu egg ak jàmm di wax ni làmb neexul dafa metti loolu la fay di nga ko ci dugalaat moo xam bi combat bu mag bi wala combat bu ndaw bi kon yaakaar naa kii bëre combat bi mag moom mooy tane fuuf parce que au moins nit ñi tey ku ci mel ni sama côté Moussa Fall Ndaw Pape Mama Mor Bass Moussa Fall Moussa Thiès ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni dañ ñuy dimbali xam nga ñoo xamante ni mun ñu wax lépp ay ji ñoo lay entraîner da ngay gis foofu xamante ni da ngay dem toog ñu la nit man déjà sama combat bi nit yëkkati nañ million fayal ma ko ci musculation pour nit entraînement te bëggul may trop kon déjà am na ñu baax ñoo xamante ni ñoom ñoo la mën a dimbale ci côté yooyu kon dama naan bu woon jàppale mbër yu bëri duñu àgg fi ñu war a àgg. d'accord donc ñoo ngi terminé donc Sa Thiès de tëjee émission bi. waaw li ma ko tëjee mooy di sant yàlla baax di jullaat ci yonent bi di leen remercier aussi di leen ñaanal seen
chaîne bi yàlla def ko mu doon télé aussi kenn ku ci nekk am sa yëfu bopp parce que ni ku nekk tamit looy liggéey rek ñaa nga ci avancement aussi di profité jégaluwaat ñëpp ak di ñaan yàlla at bi yàlla bàyyi ñu fi ay ati at mboolem jullit nag ñaan yàlla may ñu xéwal may ñu wërsëg may ñu jàmm yaram aussi kenn ku ci nekk daal booy ñëwaat yàlla na nga gis sa bopp. léegi hymne national lañ bëgg nga wéyal. mënuma ko ma dugal. Sa Thiès tu es sérieux mënoo ko. mënuma ko baax na. non ok merci beaucoup.